Betty Baye Ndiaye fase na ko dinaa ñëw ci num ko fasee lan moo tax Betty sëy ak Baye Ndiaye tey laa leen koy wax man Adamo tey laa leen di wax ban heure lanu fase Betty kër Baye Ndiaye tey laa la ko wax Betty ba mu demee ndax dañ koo fase mu dem seen kër directement wara daa dem kër xaritam dinaa leen ko leetaram kan la Betty jël ay bagaasam Baye Ndiaye sëy bi doon définitif naa leen ko leeralal léegi te déglu leen ma lépp lu ma leen ci wax média du ko dindi site du ko dindi ndax man information yu cent mille like ci kaw gaay 100 000 like ci kaw merci beaucoup léegi nag gaay man Adamo Boss Dey Negri man maa joxe révélation daan ne leen Betty Baye Ndiaye fase na ko dinaa ñëw ci num ko fasee lan moo tax Betty sëy ak Baye Ndiaye tey laa leen koy wax man Adamo tey laa leen di wax ban heure lanu fase Betty kër Baye Ndiaye tey laa la ko wax Betty ba mu demee ndax dañ koo fase mu dem seen kër directement wara daa dem kër xaritam dinaa leen ko leetaram kan la Betty jël ay bagaasam Baye Ndiaye sëy bi doon définitif naa leen ko leeralal léegi te déglu leen ma lépp lu ma leen ci wax média du ko dindi site du ko dindi ndax man information yu pertinent yuy jóge ci kër Aziz Baye Ndiaye moom laay yore te du ma wax kat moo ma koy jox te lu ma leen wax dëgg la mooy premier point deuxième point mooy Adja Diallo di laa leen ñëwal léegi ci moom ci digganteem ak Zula Baby lan moo ca xew ak lan moo waral coow li tax Adja Diallo jël ay mesures am écarte Zula dinaa ci ñëw ak yeneen audio Fallou fait ses vidéos duma ci commentaire dama leen di ñamal tuuti rek tantôt moom laay njëkke sax après ñëw ci Adja tëjee Betty man Betty laay tëjee parce que Betty kaawam dafa danse li ko Baye Ndiaye bettee ak la mu doon wax dafa garaaw moo tax Betty dafa danse kon Fallou comme moom batul nit moom laay njëkkee raxasoo ko bu ma ko raxasoo nag foo bayre woo Adja Diallo kaawam ñu xëddee Betty ak Baye Ndiaye dem tëddi kii ngeen gis moom mooy Zula Baby maanaam kii mooy góor jigéen bi amal problème ak Adja Diallo mais ñëwaguma ci kaawu Adja dama leen koy wan photom rek xam ne ñu bari musuñu koo gis Zula mi ngeen di dégg moo nekk nii ab góor jigéen la Saly la dëkk Mbuur léegi dinaa ci ñëw après léegi Fallou et ses vidéos li ma koy conseil bu gàtt la Fallou dafa jóge Amérique ñëw lan la Fallou def xaru maanaam dafa jël yoon bi daan ne moom Nicaragua la jaar ba muy dem Fallou 1 an ak 5 mois la def Amérique jaar yoonu Nicaragua te ku ne xam ne Nicaragua dafa metti da ngay dugal sa këyit 10 ans da nga ko fa xaar
wala ay 12 ans doo mën a am kayit. Fallou nag dafa xaru takk na jabar xaru ne moom day ñibbisi samp nekk biir Sénégal toog fa du kayit du papier du green pass du dara. am na sax ñuy wax naan visa 10 ans la am déedéet visa 10 ans boo ko amee Amérique sax da ngay génn ñëw ñibbisi chaque 6 mois da ngay génn di duggaat chaque 6 mois da ngay dugg di duggaat chaque 6 mois da ngay dugg di génn di dugg waxuma la ku jaar Nicaragua 10 ans boo ko amoon Amérique 6 mois du la fa fekk da ngay génn nga duggaat toog 2 jours 3 jours Sénégal ñëwaat kon loolu mënta ne léegi moom ci boppam dafa xaru yoon wi daal di ñibbisi te xamul leen de Amérique boo xaroo yoon wi ñibbisi volontario 10 ans ngay xaar pour mën a déposer waat visa. kon maanaam Fallou et ses vidéos nanu jàppate duggaatam moom ci Amérique dina nekk lu jafe lu difficile ci Fallou waaw lii man maa leen ko wax Amérique doon lay doxe am na ñu naan ku amul kayit naka ngay dawalee parce que daan nañ gis Fallou et ses vidéos muy dawal yaa mën a dawal nag yow yoonu di ko rew gaay document yi lay jox ay work permis yooyu yëpp da nga ciy liggéey patente da nga koy def non da ngay def permis normal loolu du problème man nga def permis normal di dawal sans kayit sans green pass amul problème loolu du dara loolu du problème loolu bu leen jaaxle mën na ko mën na nekk lu mën a nekk la mais problème bi du loolu problème bi xam nga lan la mooy Fallou dafa ñibbi si ñëw mais moom loolu la choisir mais nan ko bàyyi loolu moo choisir ñëw xaru ne moom Sénégal la bëgg a toog samp bu dampee Binta bu pare am ci njaboot yu barkeel gérer ak njabootam njaboot la wuti rek mais xale la après dana reconnaître lu bëri te Binta ku baax la bëgg na ko yal na yàlla defal la jàmm bon xëdd ci Binta ñu jàll ci leneen Fallou du kaa léegi dañuy ñëw ci Adja Diallo ak Zula Baby dañuy ñëw ci Adja Diallo ak Zula Baby kii mooy Adja Diallo yéen ñëpp xam ngeen ko dama leen koy wan ba pare kii mooy Adja Diallo xam ngeen ko léegi nag dama leen di wan Zula Baby parce que man samay information dama bëgg muy leer damay bëgg di wane photo yi pour gars yi xam kii mooy kan kii mooy kan kii lii la wax kii lii la wax Adja Diallo mi ngi nii Zula Baby nag ñu bari duñ ko gis ndax xamuñu ko léegi Zula moom dama leen di dugalal quelques photos bii Zula la exemple mi ngi nii kii moom la Zula Baby moo nekk nii Zula Baby moo nekkat nii Zula Baby moo nekk